Subatel Music présente Bercy Dakar 2e édition, le 7 octobre, monument de la Renaissance, avec le Golden Boy, Sidi Diop. Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita paradis Massaïba Lago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu ma koy defee saa su ne xale yu jigéen yi ngay jël ñu ne duñu raxas duus doo raxas duus di marag tuun ak i xuur fu ngeen ka teg marag tuun ak i xuur ndax lan 10 000 francs nga ne cokos lekk ko mu jeex nga jàllaat ci keneen dem leen liggéey am dignité ak personnalité raxas sa duus ba mu set ñu fay la xaalis nga am sa dignité ak personnalité gënul di marag tuun yéen ngeen na liggéey zéro yéen daal nangoon jot ngeen sangu ba set lonku seen ab saag di wër góor ñi ngeen yaakaar ne yéen ay mbaraan góor ñee leen di mbaraan génn leen ci yi ngeen nekk dem leen ngeen liggéey lu la liggéey mayul leneen lu la ko may dëkk nga perteen ngay dëkk perte dem leen liggéey moo gën seen yi ngeen nekk su ma jugee foofu nee naa la damay ñëw ci ñi nga xamante ne dañuy ubbi seen magasin wala nga ubbi sa lu mu munti doon daal nga ubbi ko di fa jaay nga jékki saa rek ñu dajji ko sàcc la kala dajji mooy ka ngay naanandool ataaya ka ngay yéeyandool gerte caaf ka ngay toogandool di waxtaan ngeen mu ñëw xoola di la indil ay xibaar di duul di day di nettali bu guddi jotee ba nga wàcc ba tëj mooy wàññeekuwaat xoola ñëw dajji sa magasin sàcc la fa nekk lépp noonu privé Sénégal foofu la tollu dañuy ànd ak yow di la ree di la jay di waxtaan ak yow doo xam ne kii dala bañ mu xaar ba guddi nga tëj sa magasin mu wiiraandu ji ñëw dajji ko jël lépp boo koy jooytu moo fay njëkk a jit waa gaañ waa dañuy dajji sa place bi waaye nit ñi gars yi sérieux wuñu quoi waaye lii moo ko dajji moomu di ñëw naan la ndax dañuy dajji sa place bi gars yi sérieux wuñu moom la noonu privé bon ngeen soxor iñañati kuy dem ngeen ne du dem toog ak nit ngeen di waxtaan di nas di nocci di ree di naanandoo ataay yéyandoo gerte caaf xoola defandoo lépp bu guddi jotee mu ñëw dajji sa place sàcc la waa lii fu ñu koy waxee ñu ne Sénégal kenn du ci wax ñëw sàcc la dajji sa place lay def ñëw sàcc la loo ciy xam ñu ne Sénégal kenn du ci wax booy liggéey duñ la may jàmm duñ la jàppale xoola crise de jalousie yow ku am magasin wam tëj ba mu ne rap guddi jot mu dem tëddi nelaw yow nga jël say tañaaj ak sa yëpp ñëw dajji bu coow la jugee ñëpp ñëw ngeen naan waa gara metti na de waa dañu dajji sa place bi mais booy daal non booy sérieux wuñu quoi yow mi wax loolu yaa ko dajji loolooy noonu privé looloo am Sénégal foofu la dëkk bi toll nee naa la su ma jugee foofu nag damay dem ci gàmmu gi nee naa la gàmmu léegi nekkatul gàmmu waaye feet la boo xamante ne nit ñi daal kenn xamul ay taaxuraankat lañu kenn xamul kër Aziz Ndiaye xeex fa amoon xeex nit ñi di gàmmu ñuy xeex man gàmmu goo xam ne doo dem ci jàkka doo dem ci juma amul ay jàng amul waaraate amul dara bernde lekk ak naan journaliste ya nekk fa ñoom dem taxani ji seeni mat indi seen essence di jaf-jafal muy jaf-jafi ñuy taal rek muy boy waxu saytaane waxu fimiste rambaj parce que lan Aziz Ndiaye takk na ñaareel ñu dañ kumpa ne dara du leen ca raw nañu ñëw di duur rek ak di day xeex ba daa di fay jolli xeex yaa xeeti mu laa xeex loo ciy dugal looy dugal ci internet xeex journaliste yi duñu wër lu am importance ñi feebar mënuñoo faju ñi nekk ci hôpital yi di ñaan aide ñi nga xamante ne ndox mee jëloon seen kër yi amuñu fu ñu dëkk duñu jël ñooñu xam nga ñu ñuy jëlam dem kër jàmbur xam fa muy jax-jaxi rek la ñuy def di boyal muy boy ala kama sa ala naxira atoy sa sabali bref su ma jugee foofu nag nee naa la damay dem ci Mame Ndiaye Savon mi nga xamante ne moom day dàq rek ndeysaan Mame Ndiaye Savon
ay waay Mame Ndiaye yow daal nee nga ku liggéey ak yow nga dàq ko dàq na benn employé waaye nee naa la xoola TikTok ba ñu ngay jokkor maa jool jokkor leen yaa ma ne maane la mu am na ku génn naan kaan waaw Mame Ndiaye savon dafa beew dafa fuuy bàyyi leen tooñ ànduma ak yéen dëgg la Mame Ndiaye am na defo de ndax taat buy tàkkale dafa mun a tooñ waaye yéen tamit am ngeen defo seen defo mooy lan da ngeen di fekk histoire ab jàmbur du ngeen xam nu histoire ba demee ngeen jafal seeni mat du ngeen ca wax jàmm di boyal muy jaf-jafi xamu leen nu mu demee employé bi lu tax mu jóge fa xamu leen lu tax mu dàq ko dee leen déglu ñaari version balaa ngeen di wax waaye fekk rek ku ñu dàq nii rek nga ñëw di ca wax te yow xamoo wax ja nu mu demee bàyyi leen loolu Mame Ndiaye savon am na defo am na melokaan malgré que li muy jaay baaxul mais jàmbaaru jigéen la gaynde la ku mu liggéeyal nag moom dàq la moom kooku moom ku mu liggéeyal nag moom dàq la moom kooku moom bokk na ci jikkoom moom day dàqe moom bu xesee tàng moom deretam moo tàng bu tàngee nag moom day def loo xam ne da koy def ba pare sax di ko regretter loolu kenn mënu ci dara waaw Mame Ndiaye savon xanaa rek ngeen am xolu muñ di ko baal su ma jugee foofu nee naa damay dem ci Omaro mi nga xamante ne Sidi Diop da ko génneel benn woy ndax booy seetaan woy bi dañu def photo Omaro classe ko ak woy bi nga xamante ne moom la Sidi Diop di woy Sidi Diop mu nga naan kàkkatar garab gu mu làngal gu mu dendal rek nu roog moom sama mag ji yaay kàkkatar sama xarit bi yaay kàkkatar waaye nag loolu garaawul ndax Sidi yow it gisoon nañ la ca mère Dieynaba Fall ajaratu mère Dieynaba Fall nga nekkoon ca ñoom Iba Sëy ak ñooñu ñu neeti noonu yaa nga woon ca Salam Diallo waa àddina noonu la tamit nag doo nekk ci benn place rek toog fa ku ci nekk da ngay ñaan yàlla am avancement fa la arrangé nga dem fa boo fa demee tamit xoola àndal ak xolu muñ te bul yàq ca ña nga jóge bu fa dem di leen yàq saa yoo jógee ci place dem ci beneen place di yàq ña nga bàyyi fa nga jëm nañ la ragal looloo moom moo am importance waaye nag li Omaro def nee naa la ñun fans yi moom neex nañ ndax moo nekk géwélu Waly fi mu nekk nii moo doon porte parole ga di ko waxal di ko nasal di ko noccil Waly di salone di woy muy neex xam nga Omaro moom dafa neex Omaro ay waxam dafa neex waaye Sidi daal àndal ak xolu muñ nag te xam ne àddina moom ànd ak taqalikoo ñoo ànd te nit tamit da ngay dem nag fa la arrangé fañ la bëggee fañ la nammee fa nga xamante ne fa nga nekk à l'aise foofu ngay dem kon xam naa Omaro looloo tax mu daal di dem rek ci Waly waaye nag sa woy bi neex na nee naa la Sidi woy rek lay def man nag duma sa fans man fans si Waly laa ndax ñun dañoo fashion lunette yu rafet la ñuy takk def écharpe wala ñu def collier waaw ñun dañoo fashion nee naa la ku bëgg Waly da ngay fashion waaye nag woy bi nga woy Omaro neex na torop Omaro moom mooy kàkkatar moom xam naa dina ko nangu woy bi dina ko neex ndax moom kàkkatar la waaw waaye ba mu jaxoyee ba kanam bi ba tey jëlaatu ko loolu tamit neex nañu kon Omaro woy bii la Sidi Diop woyal ngir yàlla li lay war a sóoli da nga fexe ba na nga toog ci Waly Omaro toogal ci ñun nag sa bakken bii nga ñu jox bu ko jëlaat woy bi la Sidi Diop woyal nag nanga ci def dara ndax neex na wax dëgg fa yàlla woy ba neex na ña koy tëggal neex na Sidi da nga mën a woy mention spéciale waaye encore une fois man duma sa fans man maa nga ca faramaareen ga Maria Sin may sa biige Maria Sin maar moom nga xamante ne day préparé xoola disque d'or disque platine ñu ko koy ñaanal rek mu daal di koy indi ci Sénégal rek Sénégal jëm kanam ñu daal di am ndam nag loolu lañ koy ñaanal ñun ñëpp gis nga sama vidéo nag bere fag yaa xayti mu laa naa waru ko woon a am kecceero bu ñu nee Ndakaaru xel yëpp dafay dem ci fukki penc yi ak ñaar moo tax gone gi nga xamante ne moo yëngal Ndakaaru fas yéene jël gaal wàcc biir Ndakaaru dem seeti Lebu yi ngir sargal leen yëgal leen ni daf leen fas yéene sargal le 7 octobre samedi foofu ca monument de la Renaissance kon nag Ndakaaru Njaay ak li ko wër fukki penc yi ak ñaar ànd ak ASC yëpp seen doom seen xarit seen rak seen mag Sidi Diop gonek Ndakaaru bi moo fas yéene sargal Lebu yi ci Ndakaaru Njaay le 7 octobre foofu ca monument de la Renaissance kon nag Bercy Dakar Cap Vert ñoo woote
Deuxième édition, Subatel Music ak Sidi Diop, le golden boy de la musique sénégalaise. Subatel Music, le meilleur label de tous les temps.